allahu akbar mbokk yi Malicounda tey fees na del ak Quraysh Sëriñ Abdou Mamare ma fay yow sab maam ja moo la jaw garaaj Sëriñ Abdou Mamare ma fay yow sa maam ja moo la jaw garaaj waayu Alaaji Ahmad ak Sëriñ Bekkaay Soxna Faatu Njaay sa maam ja moo la jaw garaaj Sëriñ Abdou Cheikh Bekkaay mi bokk ak Mariama Faatu Mboro yow sama moo la jox garaaj Abdou Mamare ma fay ay soxna Penda Mam Faatu Sankare ñaari seex ya Mam Mare Mam Ayda sama jam moo la jox aji lalla nenne aji ummu lalla Faatu Faal kël yoro seen baay baa mooy borom garaad yaa doy naa sëriñ mam bu mundi doy naa maam Cheikh bu naama doomi maam mundi Njaasaan yaa Ahmadu Sidi Maxtaar Alaaji Ammu bajjen Fatam bajjen Nabu seen bay kanaa ñu xool yi sallallahu alayhi wa sallam mbokk sëriñ baa ngi noonu dend ak ànd ak doomam Cheikh Naar Kunta fa tabarakallah Cheikh Mama Jarango mbokk sëriñ baa ngi noonu di waaj a dugg si oto bi nga xam ne fi lay dugg na oto bi V8 la waaw waaw wallahu akbar macha allah Cheikh Mama Ngop naatiqu rasmi Cheikh Khalifa Ngop Keita Ngop fa tabarakallahu kon mbokk yi yéen a ngi en direct si Alboucheyri TV fii ci Mbour fa tabarakallahu fii ci Ngaan fi la ñu war a déparé ànd ak sëriñ bi jëm fële ca Malicounda ci xadra sëriñ Moustapha Thiandoum nga xam ne tey njabootam ngi ñëw fi ne di taxawee li Cheikh Khalifa nekk noonu Cheikh Ahmad Rafa ngi noonu xalifa sëñ Abdourahmane bu ànd ak mboolem njaboot gi gis ngeen cortège bi nga xam ne fa tabarakallahu njaboot sëñ Abdourahmane bu yëpp jóg topp ci kawam waaye mbokk yi lu ci gën a neex mooy ñu ngi ànd ak naatiqu rasmi di Cheikh Al Khalifa Kunta di porte parole ahlul kunti di porte parole tariqatul qadiriya di porte parole xalifa bi moo ngi ci biir délégation bi ànd ak moom it mboolem njabootu sëriñ bi ñu ñëw gunge ci rakkam ñoom Mouhamed Khayru Naas di xalifa sëñ Abdourahmane bu sëriñ Sidi Lamine Kunta moom it di doom di sët sëñ Abdourahmane bu xam ngeen ne magam moo doon ñaareelu doomu sëñ Abdourahmane bu sëñ Ahmadou waaye fa tabarakallahu mbokk yi ci cortège bi gis ngeen ko noonu yéen a ngi en direct ci Alboucheyri TV ñoo ngi fii ci Malicounda ci ngan gi nga xam ne fa tabarakallahu waaye di nuyu itam Serigne Mohamed Keita xam ngeen ko borom Jeylaani TV waaye mbokk yi sama patron ngi nii muy borom DM TV di Daam Kébé mbokk yi ñoo ngi dugg ci dëkk bi nii cortège baa nekk noonu fa tabarakallahu maa ngi ziyaare xool leen gaa yi fa tabarakallahu xalifa Serigne Abdourahmane bu moo ànd ak cortège bi noonu ànd ak naatiqu rasmi ànd ak Serigne Sidi Lamine Kunta ñu dégmal fan ca bâche ba suñ ko war a teertoo suñ war a amale cérémonie officielle bi xam ngeen ne Mbour dañoo xamul Serigne Abdourahmane bu waaye famille sëñ Moustapha Thiandoum mbokk yi fa tabarakallahu xam ngeen ne góor gi sëñ Moustapha Thiandoum dafa amoon àllaaqa boo xam ne amoon toolite amoon ngëm ci sëñ Abdourahmane bi doonoon taalibeem doonoon léppam fa tabarakallahu déggaloon ko sëñ Abdourahmane bu it defal ciyel ko léppam waaw waaw dox ko ci zahir dox ko ci baatin waaw waaw Thiandoum a ngi noonu loolu mooy famille Thiandoum kóllëre bu ñu am ak sëñ Abdourahmane bu moo indi lii yëpp nag mbokk yi bu leen fàttee ngeen abonné waaw waaw Keita waxal gars yi nañu abonné di partager di commenter itam sëñ Dame
waaw borom dem TV kon mbokk yi télévision Ndiassane yëpp a ngi fi waaw seen rakk nag mooy Alboucheyri TV waaw loolu la yàlla dogal waaw mbokk yi cortège baa ngi noonu naati pour rasmil kunti sëñ Mouhamed Khalifa sëñ Abdoulaye ko jur cortège baa ngi noonu cortège bi fa tabarakallahu ñu ngi nuy dugg na ci dëkk bi mbokk yi photo bu ngeen gis nii mooy sëñ Moustapha Thiandoum ak xalifa bi di sëñ Moussa Thiandoum waaw entrée baa ngi nii rafet na lool fa tabarakallah mbokk yi gis ngeen en direct fii ci Ngongong waaw ci Malicounda waaw mbokk yi mu ngi noonu fa tabarakallahu waaw macha allah porte-parole yegsi na waaw xalifa sëñ Abdourahmane Bou yegsi na xalifa sëriñ Abdourahmane Bou fa tabarakallahu sëriñ Sidi Lamine Kounta ngi noonu waaw si am Mama Jara ñi ñëpp ñëw teertu seen waajur gi nga xam ne moo fi war a amal ngan gi di Mouhamed Khayru Naas mbokk yi gis ngeen sécurité bi ni ñuy sàmmee waaw am ngeen ne oto yëpp xajuñu ci kii waaye gis ngeen nu ñu koy sàmmee sëñ Sidi Lamine Kounta moo nekk noonu Ahmadou ko jur Ahmadou ak Mouhamed Khayru Naas loolu moo ko sëñ Abdou waaw Ba Yaxya la dendal kooku mooy doomu xalifa bi kon mbokk yi mu ngi noonu ahlul kuntiyu minhum waliyun wa minhum muqsitun badalun wal xawsu minhum mbokk yi loolay dëgg ci yéen rek la ne waaw cortège bi gis ngeen ko waaye bu leen fàttee abonné mbokk yi abonné leen nag da leen abonné ñun bëggee gis yëpp ku abonné wul mu def la mode boo xam doo gis waaw mu ngi noonu mbokk yi mu ngi noonu en direct fii ci Malicounda waaw mbokk yi mu ngi noonu xalifa sëñ Abdourahmane Bou ci oto bii la nekk sëriñ Sidi Lamine Kounta te moom mooy jawrin bi ndax baayama sëriñam la xam ngeen ne sëñ Abdourahmane Bou ak wajur sëñ Sidi Lamine sëñ Ahmadou ñoo bokk sëñ Abdou sëñ Ablaye Thiandoum a ngi noonu waaw góor gi sëñ Moussa Thiandoum la woon ak sëñ Abdourahmane Bou mbokk yi dégg ngeen zikar boobu en direct fii ci Malicounda la ilaha illallah yaram daw na waaw kooku Serigne Moustapha Thiandoum la waaw mbokk yi Serigne baa ngi taxaw pour ñu régler protocolaire bi mu mën a dugg si waaw mu ngi noonu mbokk yi tànk baa ngi noonu waaw mu ngi noonu waaw mbokk yi mu ngi noonu boo di seen mooy sëñ Axuba tur Moussa Diab doomu sëñ Ahmadou la wax naa leen ko sëñ Ahmadou ak sëñ Abdourahmane ñoo bokk waaw macha allah njabootu sëñ Abdou gaa ngi noonu waaw macha allah waaw mbokk yi mu ngi noonu sëriñ bi si oto bii la de sëriñ Bekaay Mbaye a ngi noonu waaw yéen a ngi en direct Alboucheyri TV waaw nga nag sëñ Abdourahmane mbokk yi mu ngi noonu ñoo ngi en direct fii ci Malicounda waaw sama baay ngi noonu Alaaji Cheikh Sidi Yaxya sama baay la sëñ bi maa ngi lay siyaat bu baax borom Makkatal Mukarrama sunu baay ngi noonu Alaaji Cheikh Sidi Yaxya mu imam Mouhamed Bekaay sëñ Dame maa ngi lay siyaar waaw mbokk yi mu ngi noonu sëñ Mouhamed Khalifa Bekaay ñu ngi koy siyaar bu baax a baax Kunta Sidi ak bëgg maamam kon mbokk yi ñoo ngi fi ci Malicounda Cheikh Mame maa ngi di gis noonu waaw gis ngeen oto bi nga xam ne fii la sëriñ bi ne Alboucheyri TV fii ci Malicounda en direct waaw sëriñ Amdi Kounta
ñu ngi lay siyaar bu baax nekk représentant xalifa ci département bu Mbour waaw waaw mbokk yi kon ahlu kunti yëpp teew na fi yëpp a ngi fi ctt allahu akbar mbokk yi Malicounda day fees na del ak Quraysh laa ilaha illallah kunta mbaax la kunta mbaax la fii la ñu war a recevoir sëriñ bi sëñ Sidy Lamine Kunta jëwri na ngi noonu mbokk yi sëriñ baa ngi waaj a génn noonu xalifa sëñ Abdourahmane bu waaw waaw xalifa sëriñ Abdourahmane bu mooy waaj a génn noonu Mohamed Xayru Naas mbokk yi fa tabarakallah sëriñ baa ngi noonu génn na sëriñ bi génn na moo nekk noonu ngeen di seen waaw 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 sëriñ baa ngi noonu Mohamed Xayru Naas xalifa sëñ Abdourahmane bu waaw waaw mbokk yi ñu ngi lëngoog ki nga xam ne doomu Moustapha Thiandoum la di sëñ Ablaye Thiandoum waaw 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 allahu akbar allahu akbar mu ngi ànd ak cheikh bi nga xam ne sëtu Cheikh Sidil Mokhtar la waaw waaw sëriñ baa ngi noonu sëriñ baa ngi noonu mbokk yi sëriñ baa ngi noonu waaw waaw Mohamed Xayru Naas xalifa sëñ Abdourahmane bu seen maam la woon ak sëñ Moustapha Thiandoum seen baay ak sëñ Moustapha Thiandoum mbokk yi mu ngi noonu ahlul kunti yu yëpp a ngi fi waaw mbokk yi mu ngi noonu Cheikh Al Khalifa dugg si na naatiqul rasmi Cheikh Al Khalifa Kunta moo nekk noonu fa tabarakallahu ñëwee na fi ngir sëriñ bi ñëwee na fi ngir li mu yor waaye ñëwee fi na kër gi la bokk ndax Sidi Abdullah Sidi Ali Cheikh bu Kunta la mu ngi noonu maamam ak sëñ Abdou la woon Allahu akbar sëriñ baa ngi waaj a génn sëriñ baa ngi génn nag dégmal tant bi wallahi xalifa sëñ Abdourahmane bu ànd ak seetu Cheikh Sidil Mokhtar bokki xalifa baa ngi noonu waaw waaw Allahu akbar Alboucheyri TV en direct fii ci Malicounda nga nag sëriñ Abdourahmane bi nga xam ne xalifa bi tey di sëñ Mohamed Xayru Naas waaw waaw njaboot gaa nekk noonu Cheikh Naar Cheikh Sidi Yaxya yëpp ay doomu Ahmadou Cheikh Naar doomu waaw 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 mbokk yi ñoo ngi dugg si tànt bi waaw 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 sëriñ baa ngi dugg si sëriñ baa ngi dugg si waaw waaw en direct fii ci Malicounda Alboucheyri TV waaw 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 sëriñ baa ngi noonu Xayru Naas xalifa sëñ Abdourahmane bu moo nekk noonu waaw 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 allahu akbar mu ngi noonu toog na mbokk yi imam moo nekk noonu waaw waaw macha allah waaw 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 mbokk yi mu ngi noonu waaw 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 mbokk yi fa tabarakallahu ñoo ngi fi en direct fii ci Malicounda fa tabarakallahu ci tànk bi nga xam ne macha allah gis ngeen mbokk yi Cheikh Al Khalifa Kunta ba dugg si noonu naatiq rasmi moo dugg si noonu fa tabarakallahu mbokk yi mu ngi noonu Cheikh Al Khalifa Kunta mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bu ngeen gisee lii ngeen xam ne ñoom fii ci Malicounda waaye nekk fii ci ndel gi nga xam ne xalifa sëñ Abdourahmane bu moo ko fi amal waaye mu ngi ànd ak mboolem délégation bi gis ngeen naatiqu rasmi ki nga xam ne moo jiite ahlul kunti ki nga xam ne
mooy xalifa ahlu kunti yu xam ne mooy dugg si noonu fa tabarakallahu mbokk yi fii daal boo sànni mbàtt mu tag mboolem njabootu Serigne Moustapha Thiandoum wax naa leen Serigne Moustapha Thiandoum la woon ak Serigne Abdourahmane Dou Serigne Moustapha Thiandoum moo doon tànn Serigne Abdourahmane Dou tey Mouhamed Khayrou Nas mooy xalifa Serigne Abdourahmane Dou Serigne Moussa Thiandoum mooy xalifa Serigne Moustapha Thiandoum kon mbokk mu ngi noonu donc di ànd rek fii ci Malicounda ci ngan gi nga xam ne tey waxuma ne bés mos na fee am ci Malicounda waaye yombul kon ñoo ngi leen di sant bu baax di wax ni ñu ànd ak yéen dugg ci biir lépp loo xam ne fi xew rek dañu ko ànd ci Alfayda TV incha allah kon mbokk yi Kunta Kawbeya ambe yano Malicounda Bambara Malicounda ñaako ni ci la Kunta la Kawbo Malicounda ni Kunta la Kawdo alhamdulillahi rabbil alamin ibaye maaw bola yorobe kena alhamdulillahi rabbil alamin maaw bola yorobe masha Allah kon mbokk yi li ci def rek mo dañu ànd yéen dugg ci biir xal li nga xam ne mooy xew fii rek ko war a jël fii incha allah ànd yéen jël ko nga xam ne Kunta wax naa leen ko mbaax la ñii ñooy ahlu kunti yu ñii Cheikh Kunta mooy seen maam ñii Cheikh Bouna mooy seen maam ñii Sidi Bakay mooy seen maam ñii Cheikh Bouna Sidi Mouhamed Sahibina mooy seen maam ñii El Hadj Aboubacar mooy seen maam ñii Cheikh Bouna mooy seen maam Cheikh Amadou Bakay borom walaat mooy seen maam ci maam la Koudi Fass mooy seen maam kon mbokk yi ñu nag yéen la dugg ci biir lépp lu fay xew ñu amandoo ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لله الذي خلق جميع العباد الحمد لله الذي خلق جميع العباد وسخر لهم ما في البلاد أبقى ذكر محمد على رؤوس الأصحاب وأوجب فرضه على رقاب العباد فاستمر ذكره إلى آماد العباد إلى يوم الحسر والمعاد والحمد له على ما من علينا بالعون على دوام علاقة بين الشيخ مصطفى thiandoum وأهل كنتي فصارت العلاقة كعلاقة بين اليد والعين حيث إذا تعلمت اليد دمعت العين ونمسح باليد حين تدمع العين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بوكي جولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ci ndigalu xalifa bi Cheikh Moussa Thiandoum ibnu Cheikh Moustapha Thiandoum ibnu Cheikh Malick Thiandoum ibnu Cheikh Youssoufa Thiandoum ànd ak ay rakam Pape Youssoufa Thiandoum ak jarbaatam Cheikh Moussa Sène xafidu jadduna Cheikh Moustapha Thiandoum ñu ngi leen di nuyu bëgg leen présenté ñi nga xamante ne ñoom la yàlla dogal tey ngeen ñëw fekk si leen fii ci etu Cheikh Moustapha Thiandoum muy xalifa Cheikh Moustapha Thiandoum di Seydi Cheikh Moussa Thiandoum fegoog rakkam Pape Youssoufa Thiandoum ak seen jarbaat Cheikh Moussa Sène bu ma tuddee xalifa bi tudd Pape Youssoufa tudd Moussa day mel ni tudd naa famille bi yëpp ma tuddaat it ak Seydi Cheikh Abdoulahi Thiandoum ibnu Cheikh Abdoulahi Thiandoum ibnu Cheikh Moustapha Thiandoum bi nga xamante ne tey yàlla dogal na moo mag ci set yi mu yóbbuwaale képp kuy set su ko defee rek ñuy ñaan ñëpp ñu ànd ak déglu ñu mën a jublu ci programme bi incha allahu rabbi Seydi Cheikh Mohamed dañ lay jox nga présenter sa délégation su ko defee incha allah rabbi ñu mën a dugg ci liggéey bi macha allah. waaw waaw. amiin amiin. اللهم حسن على عينك التي لا تنام آمين.
صل على سيدنا محمد waaw ana délégation professionnelle ñu ngi ñëw mais dañ ñëw seetal leen fi ñu war a toog wallaay waaw baax na waaw seetal leen après dañ leen présenté waat dama leen présenté waat teraanga lañ rek teraanga la rek borom Ndiassane moom borom Ndiassane moom kuy njabootam képp kuy njabootam njabootam ñëw fekki la njabootam ñëw fekk si yaa yëg ni rek na nga yëg ni teraanga ji teraanga ji da nga koy jokkalante da nga koy jokkalante ay njabootam ak ay njabootam wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla lii moom yiw rek laa ci yiw rek laa ci gis ndax maam xalifa bii ndax Cheikhul Xalifa mi wallahi ni mu toog day du li mu toog nag porte parole doon porte parole tax may ànd ak moom moo tax may ànd ak moom waaye Mouhamed bii waaye sëñ Mohamed maam Cheikh Bounam ci moom laay mujjee ci moom nag laay mujje su ma ñemee kii su ma ñemee xalifa mi Mohamed mi moom ma joxoñ moo ma ko joxoñ keroog bi ma demee këram keroog bi ma demee këram yendu ci këram yendu këram wallahi dama ko ne man de dama ko ne man de maam xalifa bu ma sañoon day ñëw ci sama jeetaay dama koy invité mu ñëw ci bis bi mu ne ma Ablaye loolu rafet na mu ne ma Ablaye loolu rafet na moom mii këram laa yendu bi ma demee julli juma delluwaat këram teraanga bu ne mu defal na ma ko bu fekkoon ni ñëw bi gënalu ko moom xëy na mun na kon mën na sooxe waaye jëmm ji li tax mu neex ma dama ko woo rek ci téléphone mu ne ma Ablaye insha allahu dinaa ñëw ndax yàgg naa jëflanteeg Moussa Thiandoum di xalifa bi ak ñoom Moussa Sène ñoom ñëpp xam naa leen kon jataay bi jataayu teraanga la jataayu diine la ñun daal ñu ngi nii njabootu borom Ndiassane la yàlla nag dafa dogal suñu bunt Cheikh Abdourahmane Kounta la Ndiassane yëpp nag lañ bëgg ñëpp it suñuy sëriñ lañ amul kenn koo xam ne day bokk ci Ndiassane te doo sama kilifa waa kër Baye bu ñu ngi fi dama leen a woo rek ñu yëg si léegi Sidi Ali mi ngi may woo ànd ak magam ak baayam Cheikh Ahmed Ould Fadal wallaay dew ma fa sax nee na wallahi dem ma fa sax damaa woote rek kon lii lu rafet la te diine lu koy rafetal moo gën lu koy ñaawal Bécaye Mbaye man mii maa ko invité na ma def ak porte parole bi noonu laa balaa xalifa di wax taalibe yi wax ba pare fi taalibe yi dajee fii ñi nga xamante ni seeni waajur dañu seqoon ak sëñ Abdourahmane dañ leen mu bokk ak sama baay ndax man sama baay sëñ Abdourahmane Kounta moo ko jur sama baay sëñ Abdourahmane Kounta moo ko yar sama baay sëñ Abdourahmane Kounta moo ko yóbbu Ndakaaru sama baay sëñ Abdourahmane Kounta moo tax mu samp kër ca Ndakaaru sama baay njaboot bu mu am njabootu sëñ Abdourahmane Kounta la mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di nuyu njabootu Cheikh bu Mouhamed Kounta yépp lii wone na ni tànk ya seeni maam nekkoon ci kóllëre mi ngi ci yéen Cheikh bu Mouhamed Kounta xalifa bi ñu ngi koy ziyaar ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla may wér ñu ngi nuyu njabootu Cheikh bu Mouhamed Kounta yépp na imaam ñu ngi sant yàlla di la nuyu Cheikh Bécaye ñu ngi lay nuyu bu baax Cheikh Sidi Yaxya ñu ngi lay ziar Cheikh Sidil Maxtaar ñu ngi lay nuyu bu baax Mohamed Khalifa Bécaye di nuyu bu baax sëñ Habib Baye Sid Lamine ñu ngi lay nuyu di sant yàlla njabootu
sëriñ Moustapha Thiandou sëñ Abdallah lii dafa sedd sama xol lool li waral mu sedd sama xol ndax dama xam sama baay la ma daan wax sëñ Moustapha Thiandou sama baay gëmul woon lenn lu dul sëñ Abdourahmane waaye dafa nawoon sa maam ndax fonk gu mu fonk sëñ Abdourahmane ci sama waajur laa daan dégg sa turu maam Jibi Diouf mi fi wax léegi baayam ci sama làmmiñu baay laa xamee baayam ndax jege gu mu jege sëñ Abdourahmane njabootu Cheikh Bathia noonu loo tax ma xam leen bari na taalibe Njaasaan yoo xam bu ma leen xamee du lenn lu dul sama waajur sopp ga mu fonkoon sëñ Abdourahmane ba ku mu gis nga fonk ko mu jël la def la naw leen te lii day wane ni kóllëre gi woon ca mag ña mi ngi ci sët yi njabootu Cheikh bu yëpp ngi fi toog li leen fi indi lépp kóllëre la kóllëre gi mat na ci ñoom waaye it mat na ci yéen ndax ba fi sëñ Moustapha bàyyeekook léegi amul lenn lu ngeen di def te seedeelu leen ko Njaasaan seedeelu leen ko njabootu sëñ Abdourahmane kon yéen it ñu ngi leen di sant danga maa wax ma ñëw looloo tax ma ñëw lu nu ma woo ci kër sëñ Abdourahmane Kunta sama tànk bu fa demul aram ndax man nu ma mel sëñ Abdourahmane man daf maa uuf ñaanal ma di sant yàlla bu baax di nuyu kii nga xamante ni moo yor baat bi Cheikh al Khalifa ñu ngi lay ziar bu baax lii la sa waajur dénk yaa ngi ci tànk yu rafet yaa ngi dajale mbokk bi yaa ngi dajale xarit bi bu la neexoon nga toog ni xalifa la ndax dañoo war di waxtaane kiraama yi. ndax kiraama daa am solo. ndax kiraama dafa am solo. njaboot gi yëpp ñaan nañu. njaboot gi yëpp ñaan nañu. ñëwal. li ko ñëwal. mu ne. mu ni. doy ngeen ma. doy ngeen ma. wóolu naa leen. wóolu naa leen. foo leen teew. foo leen teew. mu ngi mel ni teew naa. mi ngi mel ni maa fa teew. biir si xaaju guddi. bi ci xaaju guddi. mu gént baayam. mu gént baayam. baayam ne ko. baayam ni ko. dinaa la fa jiitu. dinaa la fa jiitu. sëñ Moustapha Thiandou. wala sëñ Moustapha Thiandou. yaa ngi déggoon man ak sëñ Moustapha Thiandou. man ak sëñ Moustapha Thiandou. ak nit yàlla yàlla. ak mboolem góor yàlla yi. ci tarixa bi. ci tarixa bi. naas demal. Mohamed Khayru Naas demal. mu taaloo toog ñëw. kay wax ko ya bani kunti inni bi jaayikum tawassaltu. ala ya bani kunti inni bi jaayikum. ala. ala ya bani kunti.